ku juddoo ku dëkk Padoa rek il a les mêmes droits et les mêmes devoirs que ñëpp loolu dafa am solo te ñun dafa am lu ñu jaay askan bi mooy rupture yàgg nañ leen koo jaay nag bu ñu demee bu wóolu nit ba dégg ko déception am moo tax ñun amuñu droit à l'erreur déception yi waratul am dañoo war a fàtte suñu bopp ngir askan yi parce que ki la wóolu sa borom taxaw samp dënd keneen taxaw woote mu ne yow yaa ma doy kooku deselu la dara deselu la ca des mooy nga fexe ba bu musa toog ne am naa déception wala gàcce ci kii mu wóolu moo tax dara warul fee suñu koy du bien matériel du xaalis bi du téré yi amul dara lu war a fee suñu koy dañu war a fàtte suñu bopp sacrifié wu ngir askan bi wóolu loolu c'est extrêmement important te loolu te ñun loolu lañuy sant suñuy ndaw saa su ne wax naa ko démb liberté saa yu ma toogee li may ñaan yàlla mooy yàlla bu ñu mës a toog ba ñu ne meeru Yewwi Askan Wi def na lii ci suuf si wala def na lii ci terrain yi wala def na lii ci marché public bis bu ne loolu lay ñaan mën nañu reprocher lu ne ba mu des boobu kon madame le maire wax na ko li ëpp ci ñun dañoo door ci politique ci lu yàggut commencé di wax ak Sénégalais yi yoruñu ay milliards yu leen jox bi ñuy dugg ci politique kenn xamuñu waaye ñu am suñu conviction ak suñu discours ak suñu vision loolu rek moo dox suñu diggante ak Sénégalais yi bëri nañu nekk fii ci salle bi amaana ay at ci gannaaw wala ay weer ci gannaaw ku leen tuddoon Ousmane Sonko sax ñu jóg dem seen yoon ñun ñu am suñu discours am suñu projet di waxtaan ak Sénégalais yi nit ñi di xippi benn di ràññee dëgg ak caaxaan ba tey gëm nañ ni li ëpp ci Sénégalais yi boo ubbiwoon seen dënn suñu projet nga fay fekk wax mu suñu ci jëm ñi am kon ñuy dem booba jamono amuñu benn responsabilité di dox suñu première responsabilité bu ñu am 2017 la ñu fal ñu député à l'Assemblée nationale au plus fort reste avec 37 000 voix ñu continuer di liggéey di wax ak Sénégalais yi di leen joxoñ di yàq réew mi te lu ñu leen mos a wax teg nañ ci ay firnde yu leer di leen proposer ay solution di dox ba Sénégalais yi commencé nag gis ràññee ñu dem élection présidentielle yàlla def ñu 3e avec presque 17% des voix mu wane nag évolution bi ngi am solo ñu continuer ci loolu yàlla boole ñu nag ak ay nawle ñu dugg ci coalition ba ñu fa nekk ñëpp ay nawle lañ pure ngi nii toog di nawle bu am solo ci coalition bi taxaw ngi nii toog di nawle bu am solo ci coalition bi PRP ànd PEM grand parti keneen ak keneen su ma limee jum ba ci waa société civile bi ñoom avenir ñoom mouvement yi ñoom may mën a buusoo keneen ak keneen ñu nekk ci coalition boobu continuer liggéey bi ñu ñëw ci élection locale wax ak Sénégalais yi jël li ëpp solo ci commune yi ak ci ville yi parce que dafa am solo arithmétiquement boo dajalee commune yi dañ naan ñële ñoo ëppale commune waaye ku la jox ville de Dakar jox la ville de Thiès jox la ville de Guédiawaye suñu éliminé woon suñu liste ci Pikine ñooy jël ville de Pikine jox la Ziguinchor jox la Thiès jox la commune yi nag ci biir Dakar rek def naa ci 19 communes yi ñun tuuti jël nañu 14 ak leneen kooku deselu la dara jox na la lépp loolu tax suñu association bi ñu samp tuddee ko le réseau des élus locaux mu fekk si woon beneen association boo xam ne ñëpp xam nañu dafa féete ci nguur